mbokk yi lu jëm ci wàllu xorom ak limon dafa nekk loo xam ne nit ñi ñu ngi koy gis seen kër yi bët bu set di ko nag négliger waaye mu nekk lu am solo ñu nekk ci jamono joo xam ne nag soxorte bi bëri na ñaanante bi bëri na nit ñi da ngay gis nit ñoo xam ne dañ lay catu di la bëtu da ngay gis ñoo xam ne dañuy jug pour yàqal la moo xam sa liggéey la moo xam sa couple la moo xam sa kër la moo xam sa mbiri àddina la moo xam lu mu mënti doon yenn saa sax da ngay gis da ngay nekk sa jëkkër wala sa jabar nga jékki-jékki rek gis nit ki soppeeku di changé wala ngay ni xuloo di am ay jafe-jafe wala ki nga bëgganteel wala nga gis seen mbir di yàqu wala yu demee noonu te lu bëree bari tey doomi aadama bi mu ngi koy négliger te loolu moo ko mënoon dimbale. kon tey bëgg naa ngeen déglu ma jox leen secret bu am solo ngeen di ko def chaque weer bu ngeen ko di ko def benn yoon incha allah du am solo la pour ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a def istixaara yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu yaa ngi bëgg a xool sa mbiru bopp bëgg a xam fan nga toll bëgg a seet lu jëm si wàllu diggante wala lu mënti doon mu nga ñu yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na WhatsApp bu ko defee daan na ko mën a xoolal kon mbir mi yomb na jafewut li ngay wut mooy ñeenti doomi limon bu mënti doon bu verte beeg bu jaune bi moo si yem boo otee ñeenti doomi limon nga xaar ko comme ni ma ko xaree nii di leen ko wan nga jël sa benn kuddu def si xorom nga def ko si léegi su ko def bu la neexee nag soo paree lii mën nga koo takk ak wëñ ndax mu bañ a tuuru comme nga jël wëñ takke ko ba mu dëgër wala nga def ko si mbuus wala dara waaye da nga koy teg si 4 coins bu fekkee ne tey si appartement nga nekk teg ko si 4 coins appartement yi bu dee si néeg la nekk teg ko si 4 coins néeg yi bu dee si kër la si 4 coins kër gi bu dee si liggéeyukaay la tam la même chose nga def noonu waaye nag su boobaa da nga koy bàyyi mu def fa 24 heures heure ba nga ko defoon bu dellu si waatee ba nga ko dindi dégg nga soo ko dindee da nga def ko si benn mbuus nga day désinfecté day dindi lépp lu fa ne moo xam cet ak làmmiñ ak bët ak liggéey ak def ak lépp te dana la raxas say ondu dana la dimbale sa yaram itam dana feex soo paree si loolu nag nga di fexe chaque dimanche nga di sangoo ndoxu xorom wala ndoxu géej dimanche su guddi dégg nga su ñëpp tëddee nga ut sa benn siwo def si ndox jël tuuti xorom def si wala nga ut ndoxu géej ñaar yëpp benn la di ko faral di sangoo di si ñaan su soxla chaque dimanche su guddi nga di ko def baax na loolu kon yii fa nekk ay xam-xam yoo xam ne xam-xamu mag ñi la te jafewut am na ay secret yu ñu fi joxe yoo xam ne parfois dañ gis ñoo xam ne duñ ko mën a def ndax ay alxuraan la wala ay yeneen mbir yoo xam ne pour nit ki mën ko am sax day jafe waaye lii ku nekk yaa ngi koy mën a am sa kër jafewut kon yow may déglu jëlal lii nga di ko def nga partage vidéo bi itam pour mën a dimbale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ko bëgg am waaw te jamono neexutut jamono doy na waar jamono métti na te fu mu nekk nii foog rek nga nit ñi mën a rawale seen bopp rawale seen jaboot waaw doy na waar lool kon nag gën a yàlla def ñu jàmm dafa ñu tawfeex aar ñu sàmm ñu barkeel suñu liggéey ak suñu bépp yëngatu ak suñu diggante yi itam yàlla rataxal ko te neexal ko aar suñu jaboot sàmm leen may leen gudd fan ak wér yàlla yokkuñu xéewal yëpp si zaahir ak si baatin kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu